ci dëkku Kër Moussa ci 60 kilomètres Ndakaaru ñépp xam nañu Serigne Bara Thiam góor bu am juróom fukki at ak juróom la am sikkim bu weex tal ak bët yu dëgër dafa daan sor mbubb bu weex ak ay gris-gris yu bari ci baatam Serigne Bara dafa ne marabu fajkat la nee na mën na faj feebar yépp sibiru diabète cancer ñàkk doom lépp yàlla may na ma kàttan ngir faj la daan wax garab yi may jëfandikoo ci sama maam yi la jóge ñoo gën a am doole garabu tubaab yi këram dafa daan fees nit ñi dañu daan jóge fépp ngir gis ko dañu daan fay 5000 francs ngir consultation ba pare ñu jënd safaraam 10 000 francs butel bi léeg-léeg 20 000 francs léeg-léeg sax 50 000 francs ngir feebar yu metti yi Serigne Bara dafa amoon xaalis dafa amoon kër gu mag ñetti jabar juróomi oto doomam yépp ñu ngi doon jàng Ndakaaru ci école privée yu gën a baax ci dëkk bi l'hôpital bi mu ngi tollu ci 15 kilomètres amul matuwaay léeg-léeg amul garab léeg-léeg amul docteur kon nit ñi dañu daan gën a bëgg dem ci Serigne Bara moo gën a jege te moom mu ngi fa saasu ne lu tax ñuy dem l'hôpital di xaaray waxtu la waa dëkk bi di wax Serigne Bara day faj ci 10 minutes te day faj waaye ndax day faj dëgg léeg-léeg nit ñi dañuy weer waaye loolu ndax seen feebar mettiwun woon la seen yaram moo faj boppam ñu yaakaar ni safara Serigne Bara moo ko def léeg-léeg nit ñi duñu weer dañuy dee waaye Serigne Bara day wax ndigalu yàlla la waxtoom jot na sax l'hôpital mënul woon ci daa te nit ñi dañu koy gëm ci ñi daan ñëw seetsi ko am na Awa Diop am na 42 ans yaayu ñeenti xale la mu di dëkk Kër Moussa ba mu juddoo jëkkëram Moussa béykat la dañu ñàkk waaye kontaan nañu am na ay weer Awa yëggutul boppam dafa daan sonn dafa daan mar dafa daan saw saa su ne dafa doon wàññiku fekk mu li lekk normal na nga liggéey lu ëpp la jëkkëram wax noppalul waaye dafa gën a metti voisinam Mariama wax ko Awa lii lay dal du yoon danga war a dem l'hôpital dafa sori te dafa cher te du yu gis dara demal dafa ay analyse rekk ci mujj gi Awa nangu jëkkëram yóbbu ko l'hôpital Thiès ki taxi brousse ñu fay transport 2000 francs ñu xaar 4 heures ngir gis docteur bi bind ay analyse deret 15 000 francs Moussa xool prix bi te noyyi xaalis bu bari la ci ñoom waaye ngir wérgu yaramu soxnaam la analyse yi def nañ ko benn semaine ci ginnaaw ñu dellu ngir jël résultat yi docteur Ndiaye xool résultat yi ak kanam gu sérieux madame Diop da nga am diabète sukkar bi ci sa deret dafa yéeg lool da nga war a commencer faji mi léegi diabète dafa météo feebar bu yàgg la loolu dafa tekki ni dinga ko am sa dund yépp waaye soo jëlee sa garab bés bu ne ak toppatoo li ngay lekk mën ngaa dund normal te su ma jëlul garab yi dafa danger lool diabète mën na yàq sa rein sa xël sa bët mën ngaa gumba mën ngaa ñàkk sa tonk mën ngaa dee Awa tiit docteur bi jox ko ordonnance da nga war a jël insuline pic la ba war a def bés bu ne ak comprimé yi ñaari yoon ci bés bi ñaata la docteur bi calculé insuline bi 12 000 francs la ci weer wi comprimé yi 8 000 francs ak seringue yi lu mat 25 000 francs ki weer wi 25 000 francs weer wu ne ba faw Awa ak Moussa tiit nañu 60 000 francs rek lañu daan am ci weer wi ak faji mi dara du leen des ngir dundal xale yi fay école fay courant amuñu xaalis boobu noonu la Moussa wax ci suuf ci yoonu ni bi kenn waxul naka la ñuy def foofu la Mariama voisine bi wax Awa lu tax doo dem gis Serigne Bara day faj diabète te mooy gën a yomb l'hôpital Awa hésité yaakaar nga waaw kay faj na doomu sama cousin bi amoon diabète léegi mu ngi ci jàmm jëlatul benn garab bés bi ci topp Awa dem gis Serigne Bara Awa dugg ci kër Serigne Bara am na lu mat 20 nit ñuy xaar góor jigéen xale ñépp feebar ñépp yaakaar a weer
ginnaaw ñaari waxtu Awa jot na. Sëriñ Bara mu ngi toog ci bassin ci suufu garab bu mag. Ci kanamam am na ay kaala yu fees ak safara yu am couleur yu wuute, ay reen, ay poudre, ay kori ak teeru bu mag ci arab. Dugul sama doom, la wax ak baat bu neex. Lu xew? Sëriñ, dama feebar. Docteur bi nee na dama am jabet. Nee na dama war a jël garab sama dundu yépp. Waaye dafa cher. ñu ne ma mën nga ma faj. Sëriñ Bara yëkkati boppam. Jabet? Waaw, xam naa feebar boobu. Docteur yi dañu bëgg nga jël seen garab ba faw ngir am xaalis. Waaye man mën naa la faj ba faw. Dëgg la. Waaw, faj na ay junney nit. Jabet du feebar dëgg. Blocage la ci sa yaram. Garabu tubaab yi duñu faj blocage bi. Dañuy làq metit bi rekk. Waaye sama reen yi dañuy ubbi sa yaram. Ci 3 semaines dinga ko weer ba faw. Awa sentir yaakaar ci xolam. 3 semaines rekk? Waaw, waaye danga war a topp ndigal yi. Dinga naan safara si 3 yoon ci bés bi. Suba, midi ak guddi. Pendant 3 semaines. Ñaata la sëriñ? Ngir yow sama doom, prix bu spécial lay def. 30 000 francs. 30 000 francs. Dafa gën a cher li mu yaakaaroon. Waaye 3 semaines rekk la. Du dundu gu yépp ni garabu hôpital yi. Awa fay na. Mu ñibbi ak butel bi. Guddi googu mu denc insulinam ci tiroir. Jëlatul ko. Mu commencé naan safara Sëriñ Bara. Bési jëkk yi Awa yëgul normal. Gënul, bonul. Normal rekk. Gis nga? Mariama wax. Mu ngi liggéey. Waaye yëgul weer. Normal la. Sëriñ Bara nee na 3 semaines. Danga war a muñ. Awa continuer naan safara si. 3 yoon ci bés bi. Safara si dafa saf lu bon. Dafa daan forcer ngir wàcce ko. Waaye mu ngi ko def. Ngir weer. Ngir bañ a fay 25 000 francs weer wu ne. Ginnaaw benn semaine mu yegg sonn tuuti. Waaye mu ne normal la. Yaramam mu ngi ubbeeku ni Sëriñ Bara waxee. Ginnaaw 2 semaines dafa gën a maar. Day naan ndox saa su ne. Te day saw saa su ne. Waaye tiitul. Jinne yi ñu ngi génn la xalaat. Jëkkëram Moussa commencé na tiit. Awa, weeruloo, danga gën a feebar. Déedéet, safara si mooy liggéey. Sëriñ Bara nee na 3 semaines la. Xem na dana war a jëlaat garabu l'hôpital yi. Déedéet, su ma jëlaatee garab yooyu, dama nay feebar sama dundu yépp. Dama bëgg a weer ba faw. Ginnaaw 3 semaines, Awa dellu gis Sëriñ Bara. Sëriñ, jeexal naa safara si. Waaye yëgul weer. Dama mar ba tey. Dama sonn ba tey. Sëriñ Bara xool ko. Ndax topp nga ndigal yi? Naan nga safara si 3 yoon ci bés bi? Waaw sëriñ. Ndax bàyyil nga garabu l'hôpital yi? Waaw sëriñ. Mu sañiwaat kori yi. Mu def semblant di leen jàng. Waaw, gis naa problème bi. Jinne bi dafa gën a am doole li ma yaakaaroon. Mu ngi résister. Faw nu def safara bu gën a fort. Bu gën a yàgg tamit. Ñaata temps? 2 weer. Ak safara bu bees bi bu gën a fort. Mu defar beneen butel. Yoon bi safara si dafa ñuul. Ñaata la sëriñ? 50 000 francs. Awa hésité. 50 000 francs. Loolu lépp lu jëkkëram am ci weer wi. Man amuma xaalis boobu léegi sëriñ. Man ngaa fay 2 yoon. Jox ma 25 000 léegi at 25 000 ci 2 weer ci ginnaaw. Awa fay 25 000 francs. Mu ñibbi ak safara bu bees bi. Continué na ba nga jël insulinam. benn weer ci ginnaaw bi mu bàyyee insulinam. Awa nekkul woon ki jàmm. Dafa wàññiku 10 kilos. Bëtam dañu xool. Deeram dafa wow. Dafa daan yëg vertige saa su ne. mënuñu woon sax liggéey. Doomam yi dañu tiit. Yaay, danga feebar lool. Demal l'hôpital. Déedéet, dama bëgg pare sama fadi mi ci Sëriñ Bara rekk. Jëkkëram Moussa dafa gën a tiit. Awa, dama lay ñaan. Safara si liggéeyul. Jëlaat say garab. Su ma jëlaatee garab yooyu, lépp lu na fay Sëriñ Bara dina perdu. 55 000 francs. mënuñu yàq xaalis boobu. faw nu pare fadi mi. Mariama, voisin bi ko diggaloon Sëriñ Bara, commencé na tiit moom tamit. Awa, weeru la digg-digg. xëy na danaa war a. Déedéet. Awa dafa digër bopp léegi. Dafa def xaalis bu bare. Yaakaar bu bare. ci faji mi. mënul nangu ni dafa jum.
benn guddi bi ñuy reer Awa daanu na ci chesam yaramam dafa wow tontuwul. Awa Moussa yuuxu. Awa yiwul xale yi di jooy voisins yi daw ñëw. dañu ko war a yóbbu l'hôpital kenn yuuxu. ñu def Awa ci saret Moussa daw ci wet ga. ñu def 15 kilomètres ba l'hôpital bi gën a jege. ci l'hôpital bi infirmier di natt ne sukkaram yàlla 450 milligrammes par décilitre dafa yeeg lool normal diggante 70 ak 110 la mën naa dee. lan la ñu mën a def Moussa ñaan. faw ñu defal ko perfusion insuline léegi. lu tax jarul say garabam. Moussa suuf boppam rus. dafa doon topp faji maraabu bi. infirmier bi nooyi. keneen mooy ñetteelu nit ci semaine bi. maraabu yi dañuy rey nit ñi. waaye nit ñi dañuy continuer bi fa dem. Awa tëj nañ ko ci laalam. ñu defal ko perfusion insuline. ndànk-ndànk ginnaaw 24 heures mu yeewu. docteur Ndiaye docteur bi ko diagnostiqué woon ñëw seet si ko. madame Diop da nga xaw a dee. sa yaram dafa nekkoon ci acidocétose diabétique. complication bu danger la ci diabète. lu tax ne bàyyi sa insuline. Awa jooy. dama bëggoon a weer docteur. maraabu bi nee na mën na maa faj ba faw. ni dootuma sof la garab. madame déglu ma bu baax. diabète du weer. du ak garab kuso. du ak ñaan du ak dara. mën nañu ko maîtriser ak garab. waaye mënuñu ko faj ba mu jeex. maraabu boobu dafa la fen te dafa la xaw a rey. waaye faj na nit ñu bare. déedéet madame fajur kenn. nit ñi gën a weer ndax dañu amul woon jabet dëgg-dëgg wala dañu jëlaat seeni garab ci làq. jabet bu ñu fajul day rey ba faw. Awa fanaan na l'hôpital ñetti fan. ñu stabiliser sukkaram. ñu jàngal ko naka lay jëlee insulinam. facture l'hôpital bi 85 000 francs. Moussa dafa leeb xaalis ci jaboot gi yépp ngir fay. bi Awa ñibbee dafa sonnoon waaye mu ngi dund. mu xool butéel bu ñuur Sëriñ Baara bi ci étagère bi mu sànni ko. ñaari semaine ginnaaw bi mu génne l'hôpital Awa décidé ne dem gis Sëriñ Baara du ngir faj ngir wax ko dëgg gi. mu dugg ci kër gi ni daan am nit ñu bare a ngi xaar. nit ñu feebar nit ñu am yaakaar nit ñu nar a nax. Awa xaar na turam bi mu duggee ci suufu garab gi Sëriñ Baara xàmme nga ko. sama doom yaa ngi gën a weer. faji mi liggéey na. déedéet sëriñ gënuma weer dama xaw a dee. kanamu Sëriñ Baara dëgër. lan ngay wax lan. dama def crise ñu yóbbu ma lopitaan. docteur bi nee na sa faji mi liggéeyul. ni jabet du weer. ni dana maa fen. Sëriñ Baara jokk mer. yow ngay tuuma fen. yow yaa toppul faji mi bu baax. yow yaa dute. te loolu moo tax mu bañ a liggéey. déedéet sëriñ topp naa faji mi lépp. naan naa safara si yépp. bàyyi naa sama garab ni nga ma ko waxee. te dama xaw a dee. soo xaw a dee ndigalu yàlla la. du sama gàcce. docteur yi xamuñu dara. xaalisu rekk lañu bëgg. yow tamit sunu xaalis la nga bëgg. fay naa la 55 000 francs ngir safara yu amul jariñ. yeneen patients yi commencé nañu déglu. am nañu tiit. génnal sama kër. Sëriñ Baara yuuxu. da nga yeefer. amoon la ngëm. loolu moo tax faj mi bañ a liggéey. génnal. ñaari góor assistant Sëriñ Baara buux Awa ci biti. mu dem eera ngoy ci bëtam. 55 000 francs perdu. xaw a dee. te Sëriñ Baara mu ngi continuer di nax nit ñi. ci yoonu ñibbe bi mu romb benn jigéen bu ndaw bu doon dem kër Sëriñ Baara. sóor bul dem fa. Awa wax. lu tax. dafa ma nax. safaram liggéeyun. dama xaw a dee. demal l'hôpital mooy gën. jigéen ji xool Awa at dut. docteur yi ñoo la fay ngir ne wax loolu. ñépp xam nañu ni Sëriñ Baara fajikaat bu mag la. mu continuer yoonam. Awa ñibbee découragé. naka laa mën a xamal nit ñi. ñetti weer ginnaaw l'hôpitalisation Awa lu yéeme xew ci dëkk bi. beneen jigéen bu am jabet Binta Njaay dem na gis Sëriñ Baara. ni Awa bàyyi na insulinam. ni Awa naan na safara yi. waaye wute ak Awa kenn yóbbuwul ko l'hôpital Kitang. benn subax doomam bu am 12 ans
fekk ko mu dee ci làllam dafa faatu ci nelawam. dëkk bi dafa am naqar. Binta 38 ans rek la amoon bàyyi na juróomi xale. ci daajaleel bi nit ñi di jooy. jigéen ju baax la woon lañu wax. yàlla moo ko woolu. waaye Awa xam na dëgg gi. Binta dafa daan dem ci Serigne Bara. Binta dafa bàyyi woon garabam. Awa dem gis Binta. Cheikh frère Cheikh maa ngi lay jaale. mën naa laaj lan. Binta dafa daan dem ci Serigne Bara. Cheikh yëkkati boppam ay rangooy ci bëtam. waaw loolu moo ko rey. du ndigalu yàlla. jabet bu ñu toppatoowul. Cheikh xool ko tiit. yaa ngi bëgg a wax ni Serigne Bara mu ngi rey nit ñi ak ay fenem. man tamit xaw naa dee. waaye yóbbu nañ ma l'hôpital ci temps. Binta moom amul chance boobu. Cheikh sentir mer ci xolam. faw ñu def ci dara. waaw faw nit ñi xam. bis bi ci topp bi dëkk bi yépp dajaloo ngir dentar Binta Awa jën kàddu. mbokk yi déglu leen ma. Binta dafa dee ndax Serigne Bara. coow bu ndaw am ci borloo mi. naka nga ose tuuma Serigne Bara kenn yuuxu. ndax dëgg la Binta dafa amoon jabet. Serigne Bara moo ko wax mu bàyyi garabam ti jël safaraam yi liggéeyuñu. jabet bu ñu toppatoowul day rey. man tamit xaw naa dee ndax moom. danga fen keneen yuuxu. Serigne Bara faj na sama doom. sa doom nan la amoon grippe biir bu métti yooyu dañuy weer seen bopp. waaye jabet cancer feebar yu métti duñu weer ak ay darab koso. imam dëkk bi Serigne Abdoulaye Jege. Sër Awa tuuma yi dañu grave. xam naa imam waaye dëgg lañu. ñaata nit ñoo war a dee balaa ñuy dàqal charlatan bi. su dee dëgg la faaw ñu porter plainte. porter plainte contre kan. ñépp fii dañ ko bëgg. ñépp dañ ko gëm. sax suma porter plainte dara du xew. dëgg la Serigne Bara dafa am doole am xaalis am worma. kan moo nar a gëm ji den simple contre moom. waaye dut bi bugg na ci xelu ñenn ñi. juróom benn weer ginnaaw saatu Binta Awa décisionné agir beneen yoon. mënul attaquer Serigne Bara direct waaye mën na jàngal nit ñi. ak ndimbalu docteur Ndiaye bu l'hôpital mu organiser benn réunion ci dëkk bi. thème bi jabet naka lañ koy toppatoo. ñi ci tuuti rek ñoo ñëw lu mat 15 nit waaye commencement la. docteur Ndiaye expliqué. jabet feebar bu yàgg la. loolu dafay tekki ni dañ koy am ba faw waaye mën nañu dund normal suñu jëlee sunu garab te toppatoo li ñuy lekk. ndax garab koso mën na faj jabet kenn laaj. déedéet benn garab koso mënul faj jabet. am na garab koso yu mën a dimbali tuuti ngir maîtriser suukar bi waaye duñu remplacer garab yi mukk. waaye Serigne Bara nee na faj na nit ñi bari. Serigne Bara day fen. baal leen ma wax ko direct. waaye dëgg la jabet du wéer. képp ku leen wax leneen dafa leen di nax. benn jigéen ci mbooloo mi jóg. sama doom dafa am jabet. mu ngi jël insuline 3 ans. dafa cher lool. am nañu problème ngir fay. loolu moo tax ma xalaatoon dem gis Serigne Bara. bul ko def Awa wax. jéem naa ko. xaw naa dee. Binta jéem naa ko. dee na. waaw garab yi dañuy cher. waaye dañuy tax ma dund. docteur Ndiaye yokk. am na ay programme dimbal. état mën na leen dimbali ngir fay seen garab su neen amul doole. dañeen war a den def demande rek. nit yi bari xamuñu woon loolu. dañuy découvrir ñi am na ay kaxe. ginnaaw réunion bi juróomi nit ñëw sant Awa ak docteur Ndiaye. musal ngeen sama dundu benn góor wax. dama naroon a bàyyi sama garab te dem gi Serigne Bara semaine bi di ñëw. tuuti message bi mu ngi tasaaroo. du gaaw du yomb waaye mu ngi dem. Serigne Bara moom mu ngi continuer business am. am nañu commencé daw ko waaye am nañu daan ñëw ba tey. nit ñu désespéré. nit ñu bëgg a dem miracle. nit ñu mënul fay l'hôpital. 2 at ginnaaw faatu Binta beneen jigéen dee. beneen victime charlatan bi. yoon bi njaboot gi porté plainte. police mën na enquête. waaye Serigne Bara dafa am xarit yu am doole. ay politiciens yu mu faj. ay policiers yu mu jox xaalis. ay juges yu mu xam. dossier bi ñu tëj ko. amul preuve yu doy lañu wax. Awa découragé na. waaye bàyyiwul loxam. mu continuer campagne sensibilisation ak docteur Ndiaye ak yeneen victime charlatan yi. ñu sos benn mbootaay. wergu yaram ci science du ci superstition. dañuy daan dem ci dëkk yi. di jàngaleel. di xamal. di musal ay bakkan. benn bés
juróomi at ginnaaw expérience am Awa ramb Serigne Bara ci marché seen bët daje Serigne Bara wëlbati bëtam bu jëkk dafa rus déedéet xëy na waaye xam na ni Awa xam na te du noppi mukk Awa continuer yoonam boppam kaw mënul arrêté Serigne Bara waaye musal na fukki nit ak juróom ak jàngale leen ko loolu dara la xeex bi contre charlatanisme dafa gudd metti waaye du ko bàyyi mukk ndax bakkam bu nekk du mu musal am na solo